jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di jàmm ji info point net. asalaamaaleykum mbokku internet bu jàmm ji info mbokki jàmm ji info ni mu koy farale defee saa su ne di seen jotaay ci wàllum actualité mbokk yi tey nag mu mel ni ñoo ngi dellusiwaat fii tey fekk fii oustaz Taib Socé mbokk yi tabarkàlla ñu koy rafetlu bu baax ci xam-xam bi nga xam ni saa su ne mu ngi koy jëflanteeg ak askan wi di ko jëmale ci biir réew ak biti réew sax laay wax tey moom la ñu fas yéene amal jotaay balaa ñuy sori dañu koy wax oustaz asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa Muntaxa yéen waa jàmm ji info jàmm ji surtout baat bi rek déjà neex na. ndax mooy asalaam te mooy la paix mooy jàmm moo tax ñu ngi am mbégte vraiment dalal leen fii tey pour ñu am ay tomb yoo xam ne dañu koy faral di leeral gannaaw ba ko ñu bëri di laajte te ñaare dama fi nekkuloon fan yi yëpp damay génn Dakar waaw vraiment ñu ngi leen di remercier. oustaz di rafetlu bu baax disponibilité ak yombal bi nga xam ne yombal nga ko ci jotaay bi lee oustaz tey ñu dugg tuuti ci li nga xam ne ci wàllu jamono ji nga xam ne xëy na dama ne Sénégal ñàkk na fi ay kilifa yu baree bari tey ci jamono ji nga xamante ni daanaka ci diggante weer gis nañ loolu dund nañ ko fi ñuy jàlle ñëpp ñi nga xamante nag ci mboolem umma islamique gi yëpp oustaz fi may njëkk rek muy ki nga xam ne moo di Serigne Pape Malick Sy mi nga xam ni tey bokk na ci ñi nga xamante ni réew mi bàyyi woon nañ ko xel lool rawatina ci njabootu Seydi Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu yan seede nga ñu mën a indil ci moom. waaw jërëjëf di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci kilifa yu bari ci jamono yi ñu toll ñu wuyu ji seen borom waaye yàlla moom jàmm ñi kenn ku ne su lay indi fii kenn du ko yëg su lay jëlit kenn du ko yëg te daf ñuy wax ne ñu xalaxal mawta wal xayaata yàlla dee la njëkk a bind doo ko bind dund alquran du ñuy wax ne kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram lépp lu tooy nekk ci kaw suuf di nga jeex tag jëmm sunu borom rek moo fi des alquran di waxaat ne kullu nafsin daiqatul mawt bakkan ñépp dinañ génn àdduna kilifa yu bari génn àdduna Pape Malick nekkoon sunu xarit parce que dañoo bokk xarit man ak moom dama koy faral di wax ku ñuy wax Alioune Ka yal na ko yàlla xare àjjana moo booy dem Mbour soo génnee jam ñaajo ci sunu glace bi nekk à droite moo ko yore woon dëgg am na kër Tiwaawoon mais mu ngi dëkk encore Sébi Xutaan dama fa mos a daje ak Pape Malick mu di ko defal benn conférence foofu ci Sébi Xutaan ñaare foofu la mos a toogee ak moom mais ma seetlu ci moom nit ku baax nit ku yiw nit ku am xam-xam waaye nekk nit ku modeste encore damay wax ne waxam melut ni Taib Socé di wax di sànni fële xeer non waxam dafa naturel ñépp ciy jariñu te jàpp naa ne lii may wax nii defe naa képp ku sellal di nga xam ne lii may wax nii loolu mooy li am nekk nit koo xam ne itam nitu jàmm la nitu koo xam ne daf daan defar jàmm di dox ci jàmm di dox ci salaam nit ku baax la mais damay wax ne loolu du ñu jaaxal ndax caatu Khalifa Ababacar Sy ñaareel ba nekk rakku Maktoum man avant may jaxasoo ak moom boo xoolee conférence am fu Maktoum toog mu ngi toog de côté kon Maktoum moo ko yar ci xam-xam moo ko tàggat kon loolu dafa yaakaar ni itam maanaam lu feeñ la kon nit ku baax la nit ku yiw la ni ma ko xamee Sénégal yëpp xamee ko wax dëgg yàlla ñuy ñaan yàlla yéegee ko ci maqaama yi gën a kowe ci àjjana firdaws moom ak ñi mu gën a ndoo ñu suñu professeur Bamba Ndiaye moom itam sunu wayjur El Hadji Moussa Diakhaté moom itam jamono yooyu rek soriwul dara Tafsir Sakho ak kilifa yu bari yi ñi xam ak ñi ñu xamul ñuy ñaan yàlla ñoom ñëpp yàlla yéegee leen ci maqaama yi gën a kowe ci àjjana firdaws ñun dañoo am benn association bu tudd Ajuwo Jàmm maanaam oustaz Moussa Gueye bu RTS moo ko jiite mboolem oustaz yi ne ci rajo yi ñun ñëpp jamono yooyu dañ gis ne comme que corona bi dafa xaw a bari te ñuy bañ dajaloo yi ñu ne kenn ku nekk nañu séddoo kaamilu alquran bi ñu jàng ay xisib ñaanal réew mi waaye ñaanal ko kilifa yi dem yàlla dafa def jamono jooju maa ngi dem Kër Madiabel dama fa am jàkka dama fa tabax benn jàkka yoo xam ne man maa ko tabax sama jàkka la mu ngi sos ci sama kër ma ne leen non man heureusement maa ngi dem
su ma yeggee ci jàkk ji man du ma jàng xisib man damay jàng kaamil bi ma yeggee comme que imam bi dafa yor daara ci dimanche bi ñu xëy ñun ñëpp woo waa quartier bi waa koñ bi yëpp ñu jàng kaamil boobu ñaanal ko réew mi ñaanal ko kilifa yi dem ñaan itam Sénégal mbas mi génn fi parce que nag addu'a silahul mu'min yonent bi def ni ñaan mooy ngànnaayul jullit moo tax bi ñu demee ma wax Mohsin Diop ne ko non man du ma jàng xisib yàlla def na maa ngi dem Kër Madiabel am naa fa jàkka su ma demee incha allah ñun dañuy xëy ñu wàccee kaamil boobu dañ ci ñaanal kilifa yi ñoom Pape Malick ak kilifa yi làqutu yëpp ñaanal itam Sénégal yàlla génnee fi mbas mi te dolli fi jàmm. mbokk yi gis ngeen tey muy spécial ak oustaz Tayib Socé mu nekk loo xam ne lu am solo la oustaz mu mel nii loolu itam dafa am solo li nga wax noonu. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net